Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Well, thank you leen ma sama comédien yi woon thank you leen ma sama comédien yi woon ay la famille ñaan xam nga yow dof nga ah ngay yow dof nga ma fexe pas situation yan situation lay dofee yoo xoolee affaire yi daal si la gars yi ma bëri wax. dégg naa sa benn vidéo nga naan bëggeel patati patata. mais booy bëgg leen. booy. booy laaj ñi bëggatuñu léegi mais kan ma fii kan koo xam ne bëgg na bu sérieux kenn wala ak ñaata ñaar yi gisal la mais même pour ñu bëgg la. soo nga yor xaalis.
waaw. loolu ñu gis daal oto bu lafet même bu wéy na luye wala sa papa nekk ministre wala nga am salaire bu baax wala sa liggéey baax loolu moom mooy mbëggeel léegi. ok anaconda bi yooyu. baax anaconda bu wow nga yow booy toppal na la xam benn laaya gaay benn jour maa ngi tey de maa dem ba géej rek muy jub nit ñi rek mu simi sama duba ji rek noonu léegi ñu topp ma jaa noonu dem mais loolu naa si ñànku ñu la xam ne da ngay nappe rek gars yi ne da ngay nappe rek dugg leen. ah nawle loo gi lay nuyu ne siyaar barke yonent bi danoo bokk yow bokkin boo xam ne bu ñu toogee benn minute déglu ñu si son wala xool ñu am jàmm yàlla nga gudd fan naa Yacine ku lay bëgg la xam ne mu lay bëgg par force lii la yàlla def nit ku lay bëgg bu yàggee mu bëgg la wura jëm bi taal ndax wura buraan ki taas wura jëm ki sa ndax taas foo dëkk ma dëkk foo dëkk foo fa dee wala lii ma leer leer ma leer leer xool fii naa ko ñëwal bu ma dundee aya ñëwal nii sëgeel wura jëm ki sa ndax wura buraan ki taas wura jëm ki sa ndax foo dëkk ma dëkk foo dëkk foo fa dee yabal doomi yabal dof nga te dof bu wér imbécile nga yaay bu mag bi loolu bëgg a dégg xaaral nga ne loo wax yaay bu mag bi yaay waaye tàcc na ma sama yaay waaye jërëjëf waaw Wally Seck kay ñu ngi nii tey ñun anniversaire bi fekk ñu fi dañoo demoon tournée ji léegi nag ñu programmé woon ko cadeau bi ñu njëkkoon a def dañ koo changé aujourd'hui c'est la fête des mères ah ñëpp ñu ngi fettoog seen yaay yi moom ñu indil ko cadeau ah ànd ak moom di ñaan yaay jàng yàlla xare ba àjjana waaye di wax ni moom nii jàmbaar la ñun ak moom la ñun xam nga man maay comédien bi njëkk a wax ni Faramareen la loolu dëgg la ci man ñëpp xam nañ te bi ma koy wax seetuma ci dara ba tey jii fu ma taxoon posé wu ma fu maanaam fi ma nekkoon nii lu dul avancé laay def waaye arrière wu ñii ñëpp ay Faramareen lañ ay Faramareen lañu ñun amuñ ko lu ñuy xool kaay ma ko benn affaire maanaam ay Faramareen yi nii maanaam ñun maanaam Faramareen lañu wala leerul ah ñun ay Faramareen lañ koy pour mu leer pour ma affaire no xaarale pour ñun ay Faramareen lañ leen te lii maa ngi dem de balaa nga dem taxawal na ne ma ne papa laajal ma téeméer ci tos nga joxal ma leen waay joxal ma leen ñu paas waay tàcc leen ma sama comédien yi waay tàcc leen waaw góor waay ah waaw góor kontaan naa waajal nay seen ma sama comédien yi waay yéen tamit nag ah vraiment c'est vraiment beau ça c'est une famille c'est une fierté jërëjëf
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.